préféré nekk ci yeneen question mu am si lu bëri loo xam ne daf ma ci interpellé. ma bëgg nag avant mooy dugg ci 3e mandat bi. ma mun a wax wala ci li ngeen tuddee 3e mandat présidentiel boo xamante ne xamaguñu kuy dem ci li nga xam ne moom la wax te man partagé wu ma ko ak moom. Déjà moi je pense que jusque là on a fait un débat assez serein donc war nañ mën a continuer débat bi mu serein déjà rek xaw ma fan de waaye violence moom fii ci biir plateau bi moom yow Sara yaa ko fi andi léegi nag léegi ma ñëw ci li nga wax. ne répondez pas à la provocation. léegi dama koy tooñ rek léegi ma ñëw ci li nga wax. dégg naa li nga wax yëpp parce que nee na loolu moo andi violence mais Sara fan nga nekkoon bi pour la première fois dans l'histoire du Sénégal un politicien bu toog ñëpp wër ko. mu ne tous les anciens présidents dañu leen war a fusiller. le mot fusiller non Sare écoute Sare non mais xam nga Sare nag bu ngay wax je vais te dire ce qu'il a dit moi je pense que je dis qu'il m'a raison parce que tu vas souffrir en m'écoutant mais tu vas m'écouter vas-y ndax yaakaar naa munoo jàkkaarloo Pape Malène du fi waxee ban damay wax dama ni donc mieux vaut nga bàyyi ma wax non c'est-à-dire il faut arrêter de te faire violence parce que man damay wax voilà donc nga taxaw ne ñëpp ñu fi nekkoon président Sénégal dañ leen war a fusiller yaakaar naa ñu ko xamul nañu def fusillade def politique Sénégal pour la première fois benn article mooy génn te Ousmane Sonko moo ci nekk te loolu c'est une réalité mu neex la ak mu naqari la loolu moo fi nekk. Sare man sax du ma remonter dans le temps parce que remonter dans le temps dafay yàgg damay wax rek diggante barki démb ak démb taxaw ngay wax ak président Macky Sall nga naan xale yi am ngeen doole ku leen jox arme ngeen téye. am ngeen doole ku leen jox arme ngeen tey loolu mosuma ko dégg ci politique Sénégal ci Ousmane Sonko laa ko déggee taxaw ne xale yi ku leen wax ne leen soo leen deewee yéenay perte te pourtant loolu la sëriñ ñi di wax de Sare loolu la Ousmane Sonko wax xale yi ku leen di wax naan leen ku leen deewee yéenay perte da leen di nax waxu caaxaan la wax ful la wax weesuwul nga ne xale yi toog leen ndax fii ku fi dee yaay perte ndax nag ay la yéwén yow miy waxal. ñaari 14 ya dee woon tey rappelé ma seen tur munoo ko rappelé 14 ya dee woon tey kan nga gëj seen kër yow mi Sare ndax su fekkee sax mus nga fa dem donc suñu taxawee ne xale yi ku fi dee yaay perte. mais le débat n'est pas personnel non c'est pas personnel man damay wax rek de manière générale. damay wax de manière générale loolu ci Ousmane Sonko lañ ko déggee mu ne waxu caaxaan la xale yi sax d'ailleurs ñu ngi leen di tontu naan daan fii ku dee sa yaay juraat comportement irresponsable discours à condamner. discours violent extrêmement violent te kenn du ko wax da nga ne nañu wax rek te yàlla tax kan moo andi loolu président Macky Sall moo ko wax Ousmane Sonko moo ko wax moom moo ko wax barki démb nga jóg nga ne. ginnaaw bu nga waxee non Sare da nga man bu ngay wax dama la déglu gis nga bu ngay wax dama la déglu da nga muñal rek tu vas souffrir en silence souffre en silence s'il te plaît souffre en silence tu vas m'écouter. Non, je souffre beaucoup quand même. Voilà, effectivement. Je sais. Monsieur le ministre, je suis désolé. Mais ce que vous êtes en train de faire là, c'est... Non, quand même, c'est pas sérieux. C'est pas sérieux. C'est pas sérieux ce que tu fais. li may wax Sénégal la barki démb ak démb la xew amul une semaine donc ñëw ma fi di wax ay waxu la joor ak waxul kii fi xewoon man li may wax barki démb la xew ku ko xamul na nga dugg internet nga taxaw parlant du président de la République ton président nga ne kii su moytul dinañ ko def comme Samuel Doe xale yi suñu xamul Samuel Doe da ngay dem nga def Samuel Doe président nga def assassinat benn nit la bu ñu taxaw mu sol caleçon ñi yor jaasi ñi yor paaka ñi yor pistolet yow sa leader loolu la yéene président de la République nga ne discours boobu violent wul ba pare nga bëgg askan wi violence keneen violence le summum de la violence en politique au Sénégal ki ko wax xam nañ ko te loolu c'est une vérité qui est là mu neex leen ak mu naqari leen dañ koy wax violence weesuwul sax nga taxaw ne way sëñ Mountakha Mbacké mémorandum sëñ Mountakha adiya lañ koy jox kenn du ko jox mémorandum kenn du ko jox plateforme revendicative. du lii laay wax yaa ngi dégg non déglu ma non Sara dañ pas les chefs religieux. mais man je suis très serré dans le débat. Non je suis très serré dans le débat. Je suis très serré dans le débat. Respect weesuwul manque respect weesuwul Sénégalais yi di la déglu nga naan ñun waa plateforme revendicative lañ jël yóbbu ko si sëñ Mountakha quand même il faut avoir du respect. Oui mais ils ont non mais les marabouts aussi pas mal ils ont mais xam nga la nene quand même man je suis là pour débattre. Je suis d'accord. Et je suis très serein dans le débat. bu muy wax musuma ko tagg virgule quand même le minimum de respect et de la considération envers ñi ñuy déglu pas man parce que man li ngay wax rek la may wax
nañu toog ñu déglante parce que da nga wax ay waxu violence wax dëgg nag sëñ bi del wax dëgg. ok su la neexee nga ne damay fan man j'ai du respect pour toi non lii may wax nag mais Sénégal lii mooy tax man Pape Malick mag moo xam ne fekkee ne sëñ Mountakha mag moo xam ne fekkee ne sëñ Abdoulaye su waxee lii Pape Malick du tontu ko ñu ne xale bi dafa réew lii mooy tax man j'ai du respect pour toi du mu la wax ne waxoo dëgg parce que mag nga te damay bañ ñuy taxaw naan Pape Malick ma fi waxoon lii nag moo tax voilà la violence ngay taxaw naan waxoo dëgg da ngay wax dëgg il faut avoir du respect envers les personnes non s'il vous plaît rek sare mag nga yow mën nga ma nijaay wala nga mën ma bàyyi yaa ngi dégg du ñàkk am nga ay ki wax man du wurus naa la wax ne la waxoo dëgg te damay bañ ñu naan Pape Malick lii dafay nekkee di wax violence bi ngeen di wax te ñu leen siy jéem a fekk si te sax d'ailleurs nañ ko bàyyi mais Pape Malick justement est-ce que tey jii war na tax yenn propos yoo xamante ne je peux être d'accord ngeen condamné ko mais est-ce que war na tax yéen ñi nekk ci nguur bi ngeen di tenir aussi un certain waaw mais voilà très bonne question nee na Ousmane Sonko su amee 50 ans di mën a wax lu ko neex te kenn du ko tontu mu am ay xale yoo xam ne amuñu 50 ans mun ko wax ne ko li ngay def ñoo la ko dàq waaye nag li nga wax dëgg la nit ñi lu ñu wax mooy ñun on est très responsable waruñu ko topp nañ ko bàyyi ak yooyu parce que dañ ko jëlale sax léegi dañ ko jéggal tu as bien raison ah keroog bu ma waxee yu muy wax non xaar baal ma rek bu may wax Sénégalais yu bëri nee nañ ma Pape Malick waroo topp ñi seen discours su fekkee ne man mii dañuy taxaw ne ma tu es plus responsable que Sonko waroo ko topp ci ay waxam loolu quand même c'est un très bon message qu'on le donne benn maire sax ndeysaan pour caricature nee na ma Pape Malick 87 ans la maire bi am mu ne ma Pape Malick waratoo wax ci cool yi ma ne ko mu ne ma parce que kii daa wax bu dugg teen yaa ngi fàttaliku xuri ca wëy ba xuri daan na ci teen parce que xuri ku mu romb tàcc ko ku mu romb dóor ku mu romb saaga finalement ci teen la mujjee kii ba ko wax da bu dugg ci teen bu ko tontoti et loolu mooy message bi nga xam ne man jot naa ko tu as bien raison waruñu leen topp ci lu ñu nekk tu as bien raison parce que ñun on est responsable tu as bien raison malgré que ñooñu mag malgré que ñoom nee nañ dañoo am ay ambition pour diriger réew mi fii ak 1 an mais dëgg-dëgg Pape Malick Ndour simple militant du président Macky Sall warul am irresponsabilité di leen topp te loolu mooy le vrai message qu'il faut effectivement je suis d'accord mais nag ñoom dañ leen war a wan ne dëkk bi moomuñu ko te lii muy wax je pense que jusque là on a fait un débat serein mais su amee ku fi yëkkati ay wax yu tegginewul moom mii la te mag la te loolu moo tax ñu war a éviter loolu maintenant pour revenir ci débat man li ma wax c'est très clair violence politique ñu ko fi andi xam nañ ko ñi muy wax saaga yii tey soo demee ci internet bi dañ ko def en direct léegi nga xool da nga gis nit koo xam ne saaga bu émission bi commencé ba léegi mu ngi saaga ay ndey di dagal. waaw mais te soo xool non dafa oui mais rien ne prouve rien ne prouve mais pas mal aussi non non nekk ci internet bi rien ne prouve que fii wala fii mais nee je suis désolé xam nga tax je suis désolé parce que ñun aussi ay borom yi xam-xam lañu nit su waxee mun nga dugg xool ko bu ñu créé parce que ba léegi kan la et parfois y a des gens mais Ousmane Sonko nëbbatuwul pour wax li muy wax te li muy wax c'est violent Sénégal xam nga moo fi am nag ku fayeeku la ñu xam mais violence politique fii ci wàllu verbe ak ci wàllu taxaw sànq mu ngi taxaw ne way Ousmane Sonko waxul xale yi nañu génn mais bien sûr moom moo ne xale yi mortal combat la il l'a bien dit il l'a rappelé la veille bi ñu koy woo dafa ne suba mortal combat la génn leen xale yi xam fa lañ xamoon mortal combat mooy jeu vidéo ñoom Jax ak ay ñooñu temps ñu nekkee booy fu mi xam ne li may wax ñun ñu dëkk daaw taw xam nañ li may wax mu rappelé xale yi que ne ay Jax ak ay Rough Rider ñoo fi war a ñëwaat mu transformé leen en Rough Rider et en Jax loolu duñ ko nangootu suñu réew te loolu ñoom ñoo ko andi ci politique mortal combat amu fi voilà donc voilà la situation maintenant nag pour revenir est-ce que traduire rek droit à la résistance peut-être bi mu am traduire ko en mot mais droit à la résistance amu fi parce que on n'est pas dans une guerre civile on n'est pas dans une guerre de décolonisation d'accord yaa ngi dégg fii xam la moo fi am xeex pour démocratie am Sénégal te président Macky Sall li mu def ci yoon ku nekk war a mën a wax sa soxla te dara du la ci fekk mu ngi ne taxaw chaque jour mu wax lu leen neex donc pour revenir ci question bi tu m'as posé question non man tu m'as posé une question c'est moi qui dois rebondir je reviens vers vous je calme un peu le jeu voilà soo rebondiree man dinaa rebondir léegi voilà léegi man c'est la troisième fois qu'il parle non man damay wax man damay wax vous aurez autant de temps rassurez-vous man bu ñu commencé débat ba léegi je vous ai invité à un débat serein waaw non xaaral ma wax rek waaw soo paree da nga wax non déet wax nga non li nga tu as suffisamment damay noppi parce que man je suis très serein man li may wax dama ko xam voilà d'accord alors pour terminer donc faut pas faire violence maintenant pour revenir ci question bi nga me posé troisième mandat wala nga bàyyi bu ñu ñëwaat beneen c'est la cause on va dire s'il vous plaît lu ndaw rek dafa wax sànq ba nema puy laay wax ak Kader man waxuma saaga yi de xëy na peut-être da ngaa kii rek mais waxuma ba léegi de dañoo wax nangami saaga dama wax dialogue buñ koy wax mooy bu dee procès yi nga xam ne moo fi am entre Mame Mbaye Niang ak Adji Sarr ci loolu laa wax ñaare bu mam lu mu wax léegi ci wàllu saaga yi ne RFI démasqué na ñi nga xam ne dañuy saaga te yor ay faux compte ñun Sénégal la ñuy yeewoo ñu ngi ci YouTube bi ñu ngi ci réseaux sociaux yi
ay citoyens sénégalais ñooy wax ak sénégalais yi di saaga. oui. man mii di wax ak yow. def naa émission grande gueule. ma pare benn nuñ koy tuddee mooy kii activiste. def ci man vidéo en direct YouTube mu ngi fii du ma tudd turam. ne Ibrahima Pouye bii di wax grande gueule te nekk seen TV géejawaay la dëkk xam naa ko. ndax maag moom a dëkk géejawaay. yoruñu dara. moom ak yaayam. c'est la troisième fois que tu expliques ça. non si man dégg mën naa la yàggaleel histoire bi. mais gars s'il vous plaît. baal ma yàggaleel histoire bi. je ne m'adresse pas à vous. pour dire que vous avez été insulté. j'ai le droit de parler de ça 100 ans. parce que man la engagé non. et ça te fait très mal da nga ne saagawuñu man maay wax. kooku dafa ne man ak sama yaay ak sama mag ak samay waa kër ñoo bokk benn lal bu ñuy benn matelas bu ñuy fanaan ci benn pantere wax ju ñaaw daa gën a ñaaw lool. te bu ñëwee man ma abal ko néeg ak salle de bain. d'accord. donc c'est pour dire que tey. quand ils disent que ay nit ñoo làqu ci ay compte YouTube di saaga. oui sëñ Abdou Karim Mbacké ki taxaw jël soxnaam di ko yekk musiba citoyen sénégalais pur et dur la. oui sëñ Mountakha Mbacké. ki taxaw di ko yekk musiba ñaari fan ci réseaux sociaux yi. d'accord citoyen sénégalais pur et dur la xam ne ko damay bañ a tudd ay tur. d'accord Pouye. may ma tuuti rek nga baal ma. sëñ Mahi Niass. mais ils sont là c'est des citoyens sénégalais basés en Europe. qui incarnent leur partisanerie dans un parti muy Pastef. man maa ko wax fii tey ñoom ñëpp ils se sont reconnus que ne Pastef lañ bokk et ils l'ont pas caché. man lijjantuma seen i saaga mais li may wax mooy la démocratie. le socle de la démocratie bokkoon na ci. waaw mais la liberté d'expression mais la est-ce que ça engage le parti. non tamit il faut non xaar ma la man su ma toogee di wax ci turu Sen TV ba wax saaga ñoo xam ne ma Sen TV dañ naan ba même bu engagé wul Sen TV mais dañuy interpeller Sen TV. d'accord tey ñoom bu ñuy incarner seen bopp ci parti politique. ba créer pensée unique. la pensée unique ne peut pas exister dans ce pays. tey munoo xool ne yow fii ngay xool. ku fa xoolul kooku baaxul dañ koy saaga dañ koy toroxal. réew kenn du ko jëlee noonu. d'accord Pouye réew dañ koy jël ci démocratie réew dañ koy jël ci dialogue réew dañuy mel nit ñi seen sago ku nekk xool fu la ne nga far lu la ne nga waxee. mais bu fekkee yow li ñuy wax arrangé wu la rek yow da ngaa yées da ngaa bon da ngaa soxla les saagakat yi nga xam ne moom la ñuy wax les insulteurs yi ñuy wax. on les a reconnus à la télé on les a reconnus sur les réseaux sociaux. c'est des citoyens sénégalais RFI démasqué wul kenn. alors c'est des citoyens sénégalais pur sang qui insultent les Sénégalais. rapidement s'il vous plaît je voudrais juste commencer par défier Pouye. non bu ma défier je suis pas là pour défier je suis là pour donner mes idées. dama ne ko dama koy wax ne ko ñooñu muy wax xam na leen. non bis bu ma indilee kenn ci ñoom seen carte Pastef. non mais attends man ma démissionné Pastef ñëw ci parti moom APR. y a un militant d'un parti. bis bu ma joxee carte Pastef fu ñooñu. moi je démissionne de Pastef tout de suite. moi je suis le directeur de Daara Cheikh Anta Diop. on peut s'engager dans un parti politique. man su fekkente ni loolu la je démissionne tout de suite de Pastef. ma dem ci parti moom parti APR laay dugg ma. très bien da nga la léegi en dehors de ça. rapidement mais le grand centre de la violence. c'est celui qui en 2012 avait dit qu'il allait demander aux jeunes d'aller déloger Abdoulaye Wade au palais. Macky Sall moo taxaw publiquement te doo ma génneel vaar yi s'il vous plaît su fekkee ne am nga vaar ba dimbali ma ngir yàlla génneel ma vaar yi. voilà le grand centre de la violence. le grand centre de la violence mooy ki nga xam ne ba muy nekk ministre. la forcé bureau de vote dem voter sans pièce d'identité. le grand centre de la violence mooy ki nga xam ne boo ko nee sa bët bi suufa ngi ci mu jàpp la yóbbu la ci kaso bi alors que ñi jël ay kuddam jël concoom teg ci dossier yoo xam ne ay milliards la ñu luubal. le centre de la violence xam nga mooy kan mooy ki nga xam ne ku demander autorisation de manifestation mu boole la ak ay chars blindés ñu dóor la lacrymogène ba ngay le véritable centre de la violence mooy demander à sa police de casser la vitre du leader de l'opposition kooku mooy véritable centre de la violence. Et en cassant cette vitre quelqu'un l'a dit je sais pas si c'est Serigne Saliou ça a été une belle formule en cassant la vitre du véhicule de Ousmane Sonko c'est la vitrine de la démocratie en Afrique. C'est Bougane qui l'a dit. N'est-ce pas? Qui c'est qui l'a dit? Bougane. C'est Bougane qui l'a dit. Merci Bougane Gueye Dany. Donc pour dire simplement kooku mooy le centre de la violence ñun xam nga lan la ñu mën
résister qui est un principe constitutionnel boo demee ci préambule constitution bi da nga ko ca fekk. c'est un droit constitutionnel. Alors constitution moo ne bis bu ñu lay opprimer am nga droit. résister loolu la Ousmane Sonko di woote. Ousmane Sonko chaque fois danaan je vais résister parce que du ma toog di ñu may rendi may toog di xoolee. Abdou voilà suñu gisee lu ko lal loolu yëpp